yéen ñëpp yàgg ngeen ma dégg ma taxaw assemblée nationale ne leen réew kenn du ko yor ci tappale kenn du ko yor ci caaxaan te chiffres yi ngeen di wax sénégalais yépp benn du ci dëgg loolu am na wala amut yàgg ngeen ma dégg ma taxaw assemblée nationale 2018 2019 2017 ne leen tappale gi ñu nekkee ñoom bu dee dem nañu ba 2024 ñu dénk keneen réew mi sax boo moyetul premier mandat li ci ëpp nu muy def ba daba daaxe nu muy def ba fatt kàmb yi ci loolu lay nekk waaye dina du tal lancer ay grand projet di yàgg naa ko wax wala yàgguma ko wax tegoon ko nag ci xam-xam bu leer nañ tegoon ko ci ay chiffres yoo xam ne daan naa daje assemblée ak ñoom ñooñu seen premier ministre toog seen ministre des finances toog keneen ak keneen moo wax leen loo xam ne kenn mu see mën a tontu loolu nag moo ñu dab tey jii dama bëgg kenn ku nekk ci sénégalais yi xam ni bor boo xam ne mat na 118% ci sa PIB mooy richesse su réew mi yëpp boo ko dajalee la ñuy yónnee ci bor bi dépassé na ko waxuma la sax tolloo na ak moom waaye dépassé na ko ba 118%. mu am lenn ci bor boobu boo xam ne dañ koo nëbboon waroon ko dugal ci comptabilité réew mi ñu nëbb ko parce que ñi ngi bëgg a nax FMI ñi ngi bëgg a nax les bailleurs banque mondiale banque africaine de développement banque islamique de développement ñëpp ñi nga xam ne suñu partenaire lañu ñi ngi bëgg a nax les partenaires bilatéraux ba saa yu ñu leen laajee ñu jox leen loolu tax ñu nëbboon loolu yokk bor bi ba tey daanaka li ñu nëbboon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème na ci Sénégal am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu moral waru koo mun a nangu ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa am na ñu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi te askan wi munoo dem ci sénégalais bu ne ko laaj naa la waaye loolu tax assemblée nationale am loolu tax ñu yóbbu budget assemblée nationale loolu tax ñu ne assemblée nationale yaa war a wote budget bi yaa war a nangu yaa war a autoriser président